dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéeni kay xëy doo tàmbale ko libération yéeni kay xëy na demaat ca Kaolack moo ngi dikkaat ci mbir moomu xewoon ca Kaolack waaju ñu jàppoon naka lakk ko ba mu jeex tax te ñu jot ne ab homosexuel maanaam wàllum góor jigéen yéeni kay bi ne nag am mbir yu bees tàq dal na ci am nag ab vaste de traque boo xamante ne ci gars yi déclenché nañ ko yéeni kay bi ne naka yoon moo ngi caay def liggéeyam ndax ci jamono ji naka gannaaw naka ba ñu xoolee mbir mi jël ay vidéo càmbar ko ba noppi am na ci ñeent ñu xamante ne ci jàpp nañ leen yéeni kay bi ne ki nga xamante ni sax moo nekkoon acteur principal ci mbir mi nag ci jamono ji dafa ne waqet daw kenn gisagul ko xale bu lew nañu nee na mbir bi moom nekkul loo xamante ni si war nañ koo mën a justifier sax wala ñu koy toléré na ci yoon dal di def liggéeyam bu fexe rek bu jàpp ñi nga xamante ni si ñoo laale ak mbir moomee Seydi Gassama bu Amnesty International la moo xamante ne moo di naka mbir mi doon na mbir moo xamante ni mbir mu ñaaw a ñaaw la ay acte criminel yoo xamante ni si daanaka kenn mu nee su ko wax ndax li gaa yi jëf naka jëf la boo xamante ni si ñaaw na bu fu ñaaw yem l'info yéene kaay di si dikkaat ne faa nag ci Sénégal fi mu toll nii daanaka booy xool fa mu teg tànkam nag daanaka tiddu na ndax ci pant boo xamante ni si mu ngi mbartalu jëm foo xamante ni soulèvement populaire yi kenn xamagut fa mbir bi nekk yéene kaay bi di témoin xëy di témoigné nag ak mbir moom mi nga xewoon ca Kaolack naanaka nag réewum Sénégal ak ña faree bitim réew ñoom ñëpp nag ñaawlu nañ mbir mi nga xamante ni si moo xewoon foofee nag jëf ju ñaaw ju ñu def nag waaju ji nga xamante ni si dafa gaañu ñu rob ko ba noppi nag ñu dal di koy suul taal ko yéenekaay bi ne fi ñu toll nii organisation des droits de l'homme ñoom nag dénoncé nañ ko tey réclamer justice pour Cheikh Fall na yoon def liggéeyam pour Cheikh Fall moom mi gars yi jàpp lakk ko ba mu dal dee jeex tàkk sénégalais yi si boppam ñu bëri nag ñoo xamante ni si rafet lañu mbir moomee waaye nag lu mu tuut yéenekaay bi ne am na si ñeent ñoo xamante ni si teg nañ leen loxo fi mu ne nii ñu teg loxo ci beneen yéenekaay mu di la dépêche yéenekaay bi ne naka xeex bi ñuy xeex Barça wala Barça gi Sénégal ak Espagne fi ñu toll nii joxante nañu loxo ministre de l'intérieur ak waa Espagne joxante nañu loxo naka fiit fa ñu toll nii la ñu bëgg rek moo di xeex mbir moom yi nga xamante ni daanaka tàmbali naa ëlëm te ndaw ñu bëri naka tàmbali nañu buubu rek ngir dem sa Espagne wala sax dem sa fa xamante ni moo di États-Unis jaare ko Nicaragua yéenekaay bi ne rek léegi saafara am ca ndax kilifa joxante nañ loxo dañoo bëgg rek ñàkk yoon wi bëgg ne naka dootuñu toppati géej gi wala sax topp yoon Nicaragua bi ne dañuy dem bitim réew naka fi ñu toll nii naka dëkk ci réew mi nag moo fi dal des sës li sës kay en profondeur Dakar Plateau yéenekaay bi di enquête xëy na koo fësal nee naka jafe-jafe dëkk moo am ci patrimoine classé bi ndax boo xool amatul benn bâtiment historique boo xamante ne am na foofu ca plateau ba tous les régimes de Senghor de Macky Sall ñoom naka dal dinañu cëru ci mbir mi yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi naka de tey mooy xëy fësal leneen moo di Benno Bokk Yaakaar am na ci ñoo xamante ne ñu ngi tàmbalee fippu naka am na ñoo xamante ni gisuñ seen bopp ci mbir mi nag moo tax yéenekaay bi xëy tuddee ko nii les premiers rats quittent le navire Benno Bokk Yaakaar naka daanaka gaa yi ngi rocceeku benn ana lan moo fi xew nag Walfadjri quotidien xëy dikkaat ci mbiru Sonko nee na gannaaw naka ba ay avocat ma kat saisiré naka cour de la justice naka bu CEDEAO yéenekaay bi ne na Sonko naka face à un mur yéenekaay bi ne Sonko naka ëllëgam ba léegi nag mu ngi wéy di xiini mii ni ndax agent judiciaire bu état ba nag moo ngay demandé nag ñu dal dee reporter li nga xamante ni moo di examen recours bu Ousmane Sonko naka fa nga xamante ni si moo di cour de justice bu CEDEAO ci boobee jamono naka tongante bi mel ni naka tulleeg mali ndax gannaaw bi nga xamante ni moom Boubacar Camara yëkkati na ay kàddu ngir rek ñu dal dee toxal élection yi naka ci loo xamante ni dañ koy waxtaane Abdou Karim Fofana dal dina koy tegaat ci àndam moom Abdou Karim Fofana xëy na àddu nag ci yéenekaay bi ne élection présidentielle yi moom bu yóbboo ñu xam ne ni ki 25 février 2024 dinañ ko amal naka ci loo xamante ni si dañuy respecté calendrier républicain bi Boubacar Camara waaye naka moom fa mu tegoon tànkam boo negi nag moo ngi ko fay wéy di teg naka bëgg nag fi ñu toll nii ñu daal di ajandi élection yi turbine yéenekaay dikkaat naka ci catastrophe boobu amoon ca Portugal ca Touba gannaaw naka miiru bassin bu Touba boobu daal di fàq naka bu daanu yéenekaay bi ne am na ci jéey yu bëri yu xamante jot na ko def waaye naka yéenekaay bi ne nag kilifa yi naka jot nañ caa taxaw am na ci loo xamante ni nag ñoom dañ lañ ci koy indi comme saafara fu fexe rek bu dàmp ñi nga xamante ni ñoo yàqule ci mbir moomee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg